sëñ bi lay nuyu di la laaj rek tur bi nan la te di la bàyyee nga nuyoo ak téléspectateur Darmanko TV. maa ngi lay fay man nag maa ngi tudd El Hadj Alioune Mbaye dëkk Thiès ñëw ci descente bi 24 heures yi waaw. ñu bëggoon a xam yow ban ndombal tànk nga am ci lii di association ànd taxawu ñu wéradi. waaw man membre laa ci association ànd taxawu ñu wéradi ba pare nekk représentant bu Thiès waaw. kañ nga dugg ci biir association. bon bi ma duggee léegi nag léegi mu def presque 1 an et demi parce que association bi am na 2 ans bi ma ci duggee léegi nag vraiment léegi mu war a def 1 an 6 mois ou bien 7 mois. 1 an et demi. 1 an et demi léegi. waaw lan moo la motiver à ce que nga ñëw adhéré ci association bi nga xamante ne si ñu bari des fois da ngay gis population bi day gis koo xamante ne si dafa amee feebaru xel mu di ko sànni xeer wala muy dàqanteeg moom doo dàqanteeg moom yow nga am courage ak pas-pas ñëw bokk ci li nga xamante ne si association bi nga xam ne ñoom ñoo leen di jël faj leen jox leen ñu lekk jox leen ñu naan lan moo la poussé à ce que nga ñëw adhéré ci association. waaw dafa am loo xamee ni ci xol lay nekk parce que tey jii ñi nga xamee ni par exemple dañoo wéree di xel defuñu yàlla lu tax ñu mu teg leen ko ñun ñi nga xamee ni aussi wéruñu dañoo wér defaluñu yàlla lu tax ñu wér. bon tey nit ki bu fekkee jaamu yàlla la di doomu aadama war nga ko mën a dimbali selon say moyens ak yow ñi nga xamee ni par exemple da nga am te amuñu ba pare non seulement ñu am wéré di xel nga di leen gis duñu añ duñu reer duñu ndékki nga mën leen a dimbali te yàlla tax nga di leen romb yenn yi moom xam naa ni xol ñëpp am xol waaye xol yi dañoo gën a rafetante te dafa am yërmande bu ci nekk parce que da ngay gis koo xam ne day toog ay at du lekk wala mu toog ay weer du sangu yow mi nga xamee ni mënal nga ko da nga ko war a defal te yàlla tax waaw xol bi ma am nag ba dugg ci moom mooy laabiir rek waaw laabiir ak yërmande quoi. mu mel ne rek lan ngeen ci mas a dund loo xamante ne si mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo feebar ba ngeen jóg di leen taxaw ñoom ñoo leen ko mas a teg cela veut dire mas ngeen dem di jëli koo xamante ne si wérgu yaramam dafa xaw a stante mu dóor leen ba agressé leen wala mu def leen leer loo xamante ne si ba tey da ngeen toog di ko fàttali lan lay doon. waaw loolu moom mënul ñàkk parce que ki nga xamee ni dafa wéré di xel mënu la bokk ak ki nga xamee ni wéré di xel waaw mais ñun solo suñu xel mu xaw a mat moom la ñuy jël téye ko ay xelam boo boolee ñaari xel benn bi mat benn bi matul da ngay jël ñaar yëpp def ko benn su ko defee di nga mën a affronter ki nga soxla ba defal ko li mu bëgg donte sax conséquences yi ci nekk da nga koy si biir mais yàlla suñu borom da ciy teg loxo waaw parce que alhamdulilah daal li ñu mën a wax alhamdulilah parce que liggéey bi xam nañ ni yàlla dugal na ci loxoom. lan ngay wax ñi nga xamante ne si ñoom ñooy daw ñi wéradi wala di leen sànni xeer ak yooyu lan nga leen wax. waaw ñi leen di daw dañoo xamul parce que dund gu sotteegul lu ne da cee xaj bon te en plus daw sa mbokk aadama tamit lu rafetul ndax tey ku ko ci amoon du ko daw ndax yàlla daal ni ma la ko waxee defaluñ loo xamee ni tax na mu teg leen ko defaluñ leen loo xamee ni tax na mu teguñu kon daal nañu jaamu yàlla ci jaamam yi te yàlla rek tax.